ndax couple chrétien wala juif yu maase ànd dugg ci diin l'islam tuubandoo dugg ci diin l'islam ndax dañuy takkaat seen sëy muy loo xam ne lënt nañu bëri. gis nga ñaar ñu bokkoon ci benn diine moo xam dañoo nekkoon ci judaïsme wala christianisme buñ ñëwee tub ci diine l'islam comme que ñoom ñaar ñoo tuubandoo dugg ci diine l'islam sëy boobu kenn du ko takkaat dañuy bàyyi mu wéy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na doom bi tudd Zeynab daf ko mayoon borom kër bu tudd Abil As wala nga ne Abal As. Abal As ba muy takk Zeynab diine l'islam ñëwagut waaye teewul keroog ba Abal As tuubee dugg ci diine l'islam Yonent bi dafa continuer seen sëy te can amaatu ci xutba amaatu ci takkaat amaatu ci kon loolu lu mën a nekk la. kon ñaari couple yow bàyyeekoo ci beneen diine buñ ñëwee tuubandoo dugg ci diine l'islam seen sëy kenn du ko takkaat sëy bañ nekkoon ci la ñuy wéy rek lu am solo mooy tuub giñ tuub dugg ci diine l'islam beneen ba ca topp mooy al islaamu yajubbu ma qablahu. Ghaylaan as-Saqafi l'islam dafay jéggale lépp loo xam ne lu weesu la da nga koy def lu jiitu ngay tuub. ku ñuy wax Ghaylaan as-Saqafi dafa takkoon fukki soxna keroog ba mu tuubee dugg ci l'islam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu ko wax rek mooy so fukki soxna yi tànn si ñeent ñu sa des nga yeewi leen ñeent ñooñu mu tànnoon amu ci kenn koo xam ne takkaat nañ diggante bi waaye sëy ba rek moo daal di continuer te saxaaba yi dugg ci lislaam ci anam bu mel nii bari na lool te Yonent bi takkaatut seeni sëy bàyyi ci xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.